mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amati mbégte dalal leen ci bulletin météo bi leen ANACIM jagleen bisub tey ji nemmeeku nañ taw ci gox yu bëri ci réew mi ca fajar la tàmbalee sax dem ba ci daanaka boori 10 heures jàpp midi ca noonu nag taw yooyu laal nañu daanaka gox yi féetee ca boori géej ba ci sax ndakaaru ak i tamit ay taw yoo xam ne ci digg bëccëg nemmeeku nañ ko ci yenn goxu penk réew mi jàppale ni incha allah mbokk yi guddib tey jàpp ëllëg taw yooyu dinañu wéy di ko nemmeeku ci lii des ci réew mi muy xaaj bi jëm sow te ca noonu tamit ca bët saalum incha allah ñi ngi fay xaarandi ay taw yoo xam ni dinañu ànd ak dënnu incha allah ak i tamit ba léegi taw yoo xam ni ca boori penk dinañ wéy di ko fa nemmeeku ci guddib tey ji jàpp ëllëg donc ca noonu nag lii moo ne woon xibaar bi gën a fës mbokk yi mën nañu wéy ak animation satellite bi ci faram-fàcce bi gis ni bu guddi jotee niir yi dinañu tàmbalee ñëw ci boori soowu réew mi xaw a laalaale bët gànnaar sax ak bët saalum ca noonu nag dinañu gis ni niir yi dinañu takku lool ci gox yi féetee ca boori géej gi di ko dalee guddib tey jàpp ëllëg ci digg bëccëg te ca noonu nag bu ñuy xool prévision guddib tey ji dinañu gis ni ay taw la taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci gox yi féetee ca boori géej waaye tamit ca bët saalum réew mi dinañu gis ni tamit taw yi nga xam ne ñi ngi woon boori penk ba sax boori Linguère tey ci digg bëccëg jàpp ngoon dinañu agsi incha allah ci digg réew mi laalaale tamit boori Sine Saalum ba war a agsi ca Sow diggante Ndakaaru Thiès ak Mbour ci guddib tey ji jàpp ëllëg incha allah ca fajar te ca noonu tamit di ngeen gis ni boori Ziguinchor jàpp ba boori Kédougou jaaraale Sédhiou ak Kolda ñi ngi fay xaarandi ay taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci guddib tey ji jàpp ëllëg ak i tamit température yoo xam ne dinañu wàññeeku bu baax a baax ndax taw yi nga xam ne dinañ ko xaarandi ci yenn pàcc réew mi ca noonu dina ngeen gis ni température yi dinañu wàcc ba toll ci ñaari fukki degré ak ñaar ca boori digg réew mi xaw a laalaale tamit boori Sine Saalum jàpp Kaffrine ca bët Saalum moom température yi dinañu wàcc ba àgg ca ñaari fukki degré ak ñett ni ngeen koy gisee Sédhiou jàpp ba boori Kédougou ca penk nag moom température yi dinañu toll ba léegi ci ñaari fukki degré ak ñeent Tambacounda Bakel nar kaa am waaye tamit ca Linguère loolu lañ fay xaarandi ca Ndakaaru tamit température ñaari fukki degré ak ñeent dinañ ko fa nemmee comme température minimale guddib tey ji ëllëg incha allah mbokk yi jàpp leen ni taw yi dinañu wëy di desandi ci gox yi féetee ca boori géej ni ngeen koy gisee gox yi féetee ca boori sow digg réew mi xaw a laalaale bët saalum dinañ fa nemmeeku ay taw yoo xam ni incha allah dinañu xaw a am doole tuuti te ca noonu sax taw yooyu tamit dinañu mën a yéeg ba boori ndar xaw a laalaale tuuti boori Podor waaye lii di penk réew mi diggante Matam Bakel xaw a wàccaale tuuti ba Tambacounda foofee jàppale ni incha allah dinañ fa nemmeeku tamit taw donte yaakaar yi taxu koo bari lool waaye lii des ci réew mi moom jàppale ni taw yu ànd ak dënnu lañ nar a nemmeeku te tamit ndax niir yi nga xam ne dinañ fi nekk incha allah ëllëg température yi dinañu desee kawe bu baax a baax ndax boo xoolee température bi gën a kawe dinañ ko nemmeeku ca Podor amaat ko sax incha allah ca boori Bakel mu nar a tolloog fanweeri degré ak ñett waaye bu dul loolu tamit di ngeen gis ni température yi nekk ca boori sow réew mi xaw a laalaale benn pàcc digg réew mi température yooyu duñu weesu fanweeri degré comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi ci yenn gox yi féetee ca gox yooyu noonu tamit bët Saalum moom température yi fanweeri degré jàpp benn ba ñaar dañ fa nar a nemmeeku comme ni ngeen koy gisee ci naatal gi donc mbokk yi bu ñuy fàttali rek incha allah mën nañu jàpp ni incha allah guddi tey ji jàpp ëllëg dinañu nemmeeku ay taw yoo xam ni dinañu laal réew mi yëpp te dinañu xaw a am doole tuuti ci digg réew mi bët Saalum xaw a laalaale sax soowu réew mi ci guddi tey ji jàpp ëllëg waaye ëllëg incha allah ci digg bëccëg jàppale ni taw yooyu dinañu wëy di ko nemmeeku ci gox yi féetee ca boori géej waaye tamit ca penk foofee nga xam ni donte yaakaar yi ñu am ngir am fa taw bëriwul lool jàppale ni tamit dinañu wëy di fa nemmeeku incha allah taw ëllëg ndax niir yi nga xam ne dinañ fa desandi donc ca noonu nag tàngoor gi dina xaw a wàññeeku bu baax ndax ndox moomu nar a wàcc incha allah ci yenn goxu réew mi te ca noonu nag jàppale ni tamit ndox ngoogu incha allah dina am doole ba léegi ca bët Saalum digg réew mi ak yenn pàcc soowu réew mi lii moo newoon seen xibaar yi météo mbokk yi ñu leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam